ndeysaan xaar yàlla yow day sa nag bi nag bu am kóllëre la gis naa ci moom lu wuuteeg li ngay gis ci moom nag bi danga ni sa kóllëre la ndax dafa kóllërante woon ak sa yaay waaye nag bi dafa mel ni mooy sa yaay dafa mel ni nag bi mooy sa yaay. yow guy gi ana naka la loolu mën a nekkee sama yaay gaañu na depuis ma juddoo loolu lañu ma xamal mësuma koo gis lu dul nataal xam naa ne ku taaru woon la ku yemoon ab taxawaay la tey dégg naa ñu ne ku bëggoon sama baay la te daan ko muñal waaye nag sama yaay ji ma jur di nit njaay naka la mën a wëlbatikoo di nekk nag loolu day aw xas la ci man wax dëgg aw xas la ci man. ñàkk a xam rek moo la jàpp yow xaar yàlla dangaa xamul waaye loolu du aw xas ndax jëmm ak ruu du benn jëmm nag ruuwu nit jëmm nit ruuwu nag lu mën a nekk la sa yaay gaañu na depuis nga juddoo waaye jëf ju baax jam doon def ci nag ji rawatina nag wii nga xam ne mooy nag wi nga àndal bi la ñépp waree walla ginnaaw bàyyee la ak musiba yi sa kanam moom rek moo nangoo ànd ak yow sa yaay bi nag bii di am doom dafa sonn lool ngir nag bi mën a mucc loola nekkoon lu jafe ci moom nag bi am na doom ñaari doom waaye dañoo dee sa yaay coono bi mu doon daj ci nag bi ak sonn gi mu doon sonn ci moom loolu moo tax ay jeexitam des ci nag bi nga xamee ne sa yaay faatu na dafa mel ni ruwam dañ koo def ci nag bi mu nekk koppi kole nag bi doon na la sowe bu baax ci biir kër gi bi ngay nekk xale ndax bokkoon na ci nag yi daan empêché ki nga xam ne mooy Atumaan di sa baay ngir muy génn kër gi Atumaan saa bu buggaan na doxantu ci mbedd mi rek nag bi da daan def ay pexeem ba Atumaan toog ngir day ragal su génnee kër gi ka nga xam ne mooy ki la yebal fii daal di lay sakkal pexe kon nag bi amal na la njëriñ. yow guy gure gi yow guy gi ñuy woowee guy ngooy mbenteg gi ngay bañ jaxle naa ci yow lool ndax yaa ngi may dimbali ci ay xalaat ci li ngay wax te ñëw ma fi woon ngir nga dimbale ma dama fee ñëwoon rek ngir di séntu sama loraange gu ma mënta bàyyi ginnaaw yow dañ laa yebal ci man dañ maa yebal ci yow ngir ma ñëw jël si loraange ndax ci ma yebal yaakaar naa war nga koo xam bu baax ndax bi mu taamoo ma ñëw fii laa xam ne loraange moo fi nar a fekk kon nag bii xam naa bu baax li may jariñ bis ni ki tey xam naa fi mu toll ci man te dinaa ko xoolee bëtub yaay niki nga ma ko waxee waaye jafe-jafe bi mooy ana yow lan ngay xaar ci man ndax xam naa ne faw musiba jógee ci yow ñëw ci man. waaw xaar yàlla léegi dangaa ragal musiba bi nar a jógee ci man ñëw ci yow wala danga ko yàkkamti wala dangaa bëgg ma baal la ban ci ñett yi nga bëgg. yow guy gu mag gi man de jàpp naa ne li gën ci man mooy nga deg ma musiba ma dee bañ a delluwaat kër ga ndax benn laa ci baayam di benn bu góor sama baay mag la moom daf maa yaakaar lool ginnaawam yépp man la ci yaakaar teg ma fu kawe te moo ma yebal fii ma ñëw fii ci ndigalu sama tànta bi nga xam ne ku bari pexe la ni ma ko garab yi doon waxee bi may ñëw waaye sama baay moom xamut lu xew moo ma yebal fii te nag ya nga xam ne samay nag yi bàyyi lañ ca yoon wala ñu wàññeeku wan ma ginnaaw dellu bu ñu àggee kër ga wala sax bu ñu réeree sama baay dina ma mere lool bu mu ci mën a doon dina ne ki nga xam ne mooy xaar yàlla kat dafa sàgganee li mu ko sant ndax dafa bàyyi nag yi ñu ñibbisi wala sax nag yi dañoo réer
mere gi ma sama baay nar a mere bay soppi xar kanamam ci man yaakaaram di tas ci man gàcce googu dee moo ma ko gënal ba tax na maa ngi xaar nga teg ma musiba bopp dina ma mën a faat ma dee mën a noppalu ndax gàcce gu gudd gu gàtt moo ko gën sama ngor dafa ma mayut may dund ak yenn gàcce yi loolu rekk moo tax ma bëgg looy def nga def ko bu gaaw ndax kat mënu ma fay taxaw lu yàgg ndax am na yeneen yitte yu may xaar su may dund ma dund su may dee ma dee benn yoon. waaw góor xar yàlla góor tigi ni yow lay mel ndax am nga fit am nga ngor yow nag doo nekk ñi fi daan ñëw te ñi fi daan ñëw itam duñu nekk yow lu mat juróom-ñaar fukki nit ak ñett ñëw nañu ci bërëb bi xamal ne ñaar fukki nit yi ak ñaar dañoo ñàkk seen bakkan li ci des dañoo dof naa ngi faw kenn gisatu leen bërëb bi ñi fiy ñëw ñetti mbir moo leen fi àndi ñi nga xam ne ay gan la ñëw ci tund wi xamuñu fi ñëw fi ci erreur maanaam ci njumte wala ñi nga xam ne dañ leen a yoole yebal leen fi comme yow te ñi leen di yoole ay jinne lañuy doon yu ànd ak seytaane wala ñi nga xam ne itam dañoo bëgg a xaru dal di daw dugg ci àll bi ndax xam nañu àll bi kenn du fi dugg ci jàmm di fi génnee ci jàmm loolu nag mooy li nga xam ne mooy li am fii waaye guléet àll bi nga xam ne mooy woye mbenteng nit dugg fi ci jàmm génnewaat fi ci jàmm te mooy yow. waaw guy loolu nu mën a nekkee ana lan laa def ba tax ngeen bëgg maa bàyyi ma delluwaat ci jàmm léegi man su ma delluwaatee ci jàmm sama nag yee jiitu kër ga lan laay wax sama baay man de jaaxle naa lan moo tax defoo ma ni nga def juróom-ñaar fukki nit yi ak ñaar yi fi jaaroon ni nga leen def lu tax defoo ma ko lan laa wute ak ñoom. waaw xaar yàlla wute woo ak ñoom dara lu dul ñett yi lu ëpp ci ñi fi ñëwoon danga leen a gën ndey ndax sa ndey guddul fan waaye dafa dox ci bànneexu ak bëgg-bëggu sa baay ba keraa muy faatu sëy bu gàtt la sëy waaye sëy bu rafet la sëy sa biir kër baay jigéen soxlawul muy sëy abadan daay man ci biir néegu sëy ndax li tax yàlla mi daganal sëy bindu góor bindu jigéen moo dogal sëy dagan na waaye tas itam dagan na waaye li am solo mooy diiraaw ngay sëy sa jëkkër donte ñetti fan la sëy ba rafet doom joo ca am mën na nekk doom du am sens sa yaay nag guddul fan ndax ba mu lay wësin la faatu te ba muy ñëw xale bu ndaw la kon yàggul ca kër ga ëmb am doom daldi faatu waaye nekkin wu rafet woowu moo tax nga judduwaale sens ba tax na lu ñu lay fexeel rek da nga cay rëcc xam nga li tax ma wax la loolu mooy sens bu njëkk bi mooy ñu bari ñu daan ñëw fii te ñu daan jaar ci yoon wu gàtt wi yoon wu gàtt wi nag boo fa jaaree doo xam li xew soo agsee rek da ngay tiit ndax da ngay jommi te man nii maa la doon jommal man dama daan wax waaye saa bu ma waxee rek ku dégg wax ja gis ne guy garab gi nga xam ne mooy guy woy mente gi kat dafa wax te du nit garab la da ngay yuuxu daal di dof wala nga dee waaye yow bi ngay ñëw da ngaa jaar ci yoon wu gudd wi yoon woowu balaa ngay agsi di nga dégg ay garab yi wax di nga dégg itam àndandoo yi ngay àndal ak lu mën a doon danañu la avertir fa nga jëm waaye xam naa ne yow loolu yëpp sa fit moo la may nga wéyal sa yoon te ragaloo ragal lu bon la am na fu mu baaxee waaye bari na fu mu bonee bërëb yi ci la bokk ndax ñun ñii ay mbindeef lañu yoo xam ne yàlla mu ñu bind saytaane bi gën a am doole sax yàlla moo ko bind kon ragal kenn lañ ko war a def muy yàlla def na kiiraay ba jinne yeeg saytaane yi mënul leen dara yéen a ngi dund tranquillement kon bu amuy ku ngeen ragal ki def kiiraay seen diggante jinne yeeg saytaane yi ba mënul leen dara kooku ngeen war a ragal muy yàlla. yow nag dafa am tawhid bu nekkoon ci sa maam tumaane sa baay xar yàlla
baaya doomam xaar yàlla ak sa baay Atumaan ñëwaat ci yow mooy yéen da ngeen a am fit kenn ngeen di ragal muy yàlla. loolu nag moo tax yàlla teral leen ngeen mën a yilif tund wi nga xam ne mooy xuru jàmbaar te seen maam Tumaane sancoon ko ba nii yéen a ko yilif te loolu fit moo leen ko may. fit wi nga xam ne nag moom nga fi indaalee moo tax bi ma waxee nga tontu ma te tiitoo loolu mooy sens bi njëkk. beneen sens bi mooy dangaa am ngor gi moo waral nga sàmmonteeg lépp li nga xam ne moom la sa baay digoon ba tax nga nangoo joxe sa bakkan ngir bañ a gàcceel sa baay. loolu ngor mënu koo féete kaw te kenn nag du ragal yàlla ba noppi di am ngor di ñëw fii ma koy rey. loolu jombale naa ko. xam nga lu tax xaar yàlla ma jombale loolu man mag laa boobu def naa téeméeri at yu tegal ci dëkk bi. guy gii nga gis nii muy man mi bokk naa ci garab yi gën a gudd fan ca àdduna. garab gu gudd fan laa fekkee naa fi lu bari yàgg nag moo ma def nii ma mel ndax ay jinne yoo ñëw dëkk si ci man yàgg fi lool ba def ma nii ma mel ma nekk seen ndaw nekkal leen ci àll bi. yow nag di nga am chance bu rëy ci kaw boo matalee sart yépp di nga delluwaat ci jàmm ba noppi say nag itam danañu la xaar ca buntu ba nga ànd ak ñoom ñibbi ci kër ga sa baay du la mere ndax say nag ñoo ngi dund deewuñu waaye nag ay sartu yu méttee lay laaj. waaw guy koy mbendeng gi maa ngi lay déglu bu baax laajal laaj yi su ma ko mënee tontu ko su ma ko mënul xam ne mënuma ko lu ma ca fekk ma xam ne loolu la. beneen bi mooy bépp sart boo ma tegal su dee lu ma mën a def la ma def ko su ma ko mënuma ko lépp lu ma ci fekk ma xam ne loolu mooy li ma war a dal. fi mu ne yow rek laay déglu. laaj yi ma lay laaj dafay nekk laaj yi lay dimbale ci boo ko tontoo ma xam ne nit bu mat sëkk nga. nit war ngaa xam sa cosaan xam ñan ñooy say maam xam ne ay maam yu baax nga am xam ne kenn gënu la bul complexe ci kanamu kenn bul ragal kenn bul tiit kenn. yenn yi nappaate kese la fii kenn mënu fi kenn gënu fi kenn. ngëneel ca loxo yàlla la nekk. yàlla ba mu gën lantee nit ña daf koo wax mu leer te ku nekk daf koo bàyyi coobareem muy dund ak li ko yàlla teralee. ku nekk dafa war a doy lu sëkk ci li ko yàlla defal ba tax na yow dangaa war a xam sa cosaan. laaj yi ma lay laaj yépp sa cosaan doomu la génn ko te danga ko war a tontu forcément ndax ci sa maam Tumaane lañ lay laaj. sa maam Tumaane lan nga xam ci histoire baayam ak yaayam ak nu baayam ak yaayam tuddoon ak seen histoire nan la demee. beneen bi mooy fan la sa maam Tumaane juddoo. beneen bi nag mooy ñetteelu laaj ba mooy ana yow sa maam Tumaane fan la takkee soxna maanaam soxna si mu takk mooy kan ak fan la ko takkee. ñeenteelu laaj ba nag bokk ci waaye soo ko xamee baax na soo ko xamul itam baax na duñ la ci topp dara mooy sa maam Tumaane ana fan la génne àdduna ak naka la génne àdduna. yii mooy laaj ni lay laaj soo matalee laaj yi nag surtout ñett yu njëkk yi benn bi sax boo ko waxul baax na waaye ñett yu njëkk yi soo ko matalee danaa la bàyyi benn point bu mag nga paase ko. bu ko defee nag lor yi nekk ci sama garab gii nga xam ne damaa waxoon jinne ju mag ja ne ko ku fi ñëw dinaa ko génneel lor yi ginnaaw bu ma waxee ak moom ba pare. lor yi ay yëmb la yu doy waar yëmb yi nag balaa ñuy génn dafa am ngelaw lu wertu luy génn ngelaw loolu su génnee ba jeex la yëmb yi dooru génn ngelaw li nag bu xasee génn kenn dootul mën a jàll
diggante garab gi ak yoon yi waaye li ma lay digal mooy su ngelaw li tàmbalee génn yow na nga tëb li nga xam ne mooy nag bi moom bu mu tëb na daw bu ngeen dawee ba romb ngelaw li ngeen taxaw bu ko defee bu yëmb yi génnee du leen lor su boobaa nag di nga mën a woyee sa yoon nag xamal ne am na musiba bu rëy bu ne ci kanam waaye gëm naa ne di nga ko weesu ndax nag bii nga àndal mooy sa yaay te dana la sobe ci boo àggee ci musiba boobu kon wéy la sa yoon su musiba boobu jàllee nag su boobaa di nga mën a dellu sa kër te doo am benn jafe-jafe te nag ya dana la xaar ca yoon wa nga ànd ak ñoom mën a dellu sa kër te boo demee bul wax sa baay dara bu ko wax dara ci li xew yii daal mooy condition yi nga xam ne moom laa la tegal ngir nga war koo matal maa ngi lay déglu. waaw Guy Woy Mbenteng dégg naa bu baax li nga wax tiituma ragaluma tontu laaj yi nga ma laaj ndax man dama takkoo ak sama baay jamono bu nekk daf may conseiller di ma digal ak di waxtaan ak man bi ma nekkee liir ba ni ma màggee sama cosaan lépp laa xam dara ump ma sama baay nettali na ma lépp ndax doomu mag la ki nga xam ne mooy sama maam Tumaane yaayam moo ngi tuddoon Dibor baayam moo ngi tuddoon Saalif ñoom ñaar dañoo sëy bu rafet ba yàlla dogal Saalif daldi génn àdduna te ba muy génn àdduna buur Biraama ak i soldaaram ñoo ko fat ci ndigalu buur Biraama ba muy gane àdduna maanaam ba muy juddu ca àll ba la juddoo ki nga xam ne mooy sunu maam bi nga xam ne mooy Dibor ba muy wasin dañu ko digaloon mu jël doom ja dugal ko fa nga xam ne mooy ca garabu wan ga moo téye sunu maam mi nga xam ne mooy Tumaane amaat na beneen doom boo xam ne seexandooru sunu maam la waaye soldaar yu buur Biraama ya dañ ko yóbbu ñu rey ko lii mooy histoire juddoom soxna sa mu takkoon nag soxna sa moo ngi tuddoon Ndayaa mami Ndayaa nekkoon na soxna soo xam ne moo nekkoon princesse ba maanaam moo nekkoon doomu buur Biraama moom Ndayaa moomu fa ko sama maam takkee benn dëkk la bu nekk ci wetu Xuru Sow dëkk boobu sunu maam moo ko yilifoon fa la ñi sant Gàmb dëkk boobu amoon na xeet bu fa doon dund bu daan lekk nit ñoom dañoo dawoon ginnaaw boo xamee ne sama maam dañ ko tojoon kaso mu rëcc buur Biraama daw daldi dem ca dëkk boobu nga xam ne mooy Xuru Sow nekk fa la takkee soxna sa nga xam ne mooy jabaram ba nga xam ne moom mooy Ndayaa ñu marié ca dëkk boobu ak génn àddunaam nag histoire boobu xaw naa tiis ci man ba tax soo ma ko mënee may comme nekkul force laa ko war a def bàyyil ma noppi ko bañ ko nettali xëy na jëmmi jamaano bu ñu gisee tewaatee mën naa am ma nettali la ko. jërëjëf xaar yàlla gënati naa laa fonk ndax kat lii laa doon séentu ci yow ndaw day am jom xam cosaanam xam boppam samaam Tumaane boobu mbaa xam nga ne moo dellu siwaat di yow waaw jëmmam rek mooy sa jëmm waaye nag yéen ñaar bokkoo leen de xam nga li tax ab juddam dafa métti woon lool daw yaram lool ndax yaayam ca àll ba la ko juree waaye yow tamit sa juddu dafa métti lool daw yaram lool ndax sa yaay dafa sonnoon calal ba ginnaaw bu ñu ko tookee ndax xam nga ne sa yaay dañu koo tookee. déedéet Guy Gure gi musumaa xam ne dañ koo tookee li ma dégg mooy dafa naanoon tookee goog onku ñoo ko laal loolu la ma sama baay wax waaye musumaa xam ne dañoo tooke sama yaay loolu tey laa ko xam ay waay kan moo tooke sama yaay ak nan la demee. xaar yàlla caw sa yaay sa tante bii di Fatou Mina moo ko tookee
moo ko tookee ba muy am doom ba mu jaare fa faatu. yow mi nekk bitim réew bëgg ay këyit wala permis ak yu nu mel sa coono jeex na dawal seeti sëriñ Cheikh Jamil mbir yu nu mel yàlla may na ko ci xam-xam lool yow mi yàgg dem ci ay sëriñ di ñaanlu te amoo ci ay résultat yow moomu la soxla ngir wan la ne xam-xam du làmbatu xam-xam lu am la ba tax na seet ak listixaar moom ñëpp mànkoo nañ ñu amu ci morom da lay wax ngay dégg di gisal sa bopp te it nag mooy neexal kër yi ndax li jëm ci wàllu kàttan ci biir néegu sëy amu ci morom ndaw lu bëgg a takk soxna te wënuwul boppam ak ku am soxna te mënalu ko dara ak ku jàpp ne da ngaa tëlee te judduwaale woo ko dawal seeti sëriñ Cheikh Jamil ay résultats yu gaaw te wóor la ci am li jëm ci wàllu noob moom amu ci borom jàmbaar la ci lool yow mi am jafe-jafe ak sa borom kër wala sa soxna ba seen sëy nar a yàqu gaaw na ci lool boole seeni xol ba ngeen bëggante bu jéggi dayoo sëriñ Cheikh Jamil nag du noobal koo xam ne foo moo ko tax a jug koo xam ne da ngaa bëgg a noob nit ki ngir mu bëgg la topp la nga di ko foowee déedéet moom kay da nga koy takk wala nga pare ngir sëy ak moom te yàlla rek tax yow mi cat sonal sa wërsëg tëju nga bëgg ay càngatu ubbeeku gaawal jokkoo ak moom ci numéro téléphone bi 71 054 66 90 71 054 66 90 ak Serigne Cheikh Jamil seen aajo yëpp day faju ba léegi sa baay Atoumane xam ko dafa jàpp ne sa yaay bi nga xam ne mooy Anna dafa dee naturellement déedéet sa yaay ba muy dee dafa sonnoon lool ak yaram bu tànk ba noppi ak nooyam fat mu góorgóorlu ba nga juddu bi nga juddoo nakk la daal di ñàkk ba kanam mu metti woon lool ci sa baay sa yaay dafa nëbb sa baay li xew ndax bëggoon sa tante Fatou Minar bañ koo mere ginnaawam ngir mën a góorgóorlu ci yow teewul Fatou Minar yàgg na laa ndéggal sërëx nag bi bokk na ci li la dimbalee ba nga génn ci ndax nag bi mën naa ne sa baay la yar waaye fit nag bi moo ko def ci yow loolu nag du neex a xam faaw nga dem ba ci kanam li ma la wax daal mooy Fatou Minar boobu mooy danger bi te mooy musiba bi waaye nag bul wax sa baay dara boo ñibbee ndax dama nekk ci kilifteef dañ maa yilif li may waxtaan ak yow nii yépp awma ci ndigal waaye nag danga koo mérité moo tax ma wax ak yow lii waaye bu sa tante Fatou Minar musa xam ne xam nga li xew del dund di def semblant comme si xamoo li xew waaye del maytu bu baax ndëgg sarax yi mu lay lawal. waaw yow guy gu mag gi naka nga def ba xam lii yëpp te yow dëkkoo sunu kër yaa ngi ci àll bi lan moo tax nga xam lii yëpp. li tax ma xam ko dara waralu ko lu dul Fatou Minar Fatou Minar dafay ñëw ci bërëb boo xam ne dafay dajeek kilifa gu mag kilifa jinne seytaane yi ne ci tund yi yëpp te kilifa googu xabaar yëpp moo ñu koy jox Fatou Minar dafa bokk ci famem bokk ci askanam ba tax na Fatou Minar dina am yàq-yàq yu bari yu mu def ci seen dëkk bi waaye dëkk bi xamal ne kenn moo koy sowe muy yow yow ak Fatou Minar jàmmaarlu bu métti dana tàmbali ci seen diggante lu yàggatul dara waaye man naa ngi fii dara ump ma garab yi ma wër yépp mënuñoo wax waaye dañuy wor te ñoom ñëpp dañu laa mere te duñu laa bëgg a fexeel waaye man rek maa leen mën a jox ndigal ñu fexeel la te man dinaa fexe ba nga mucc waaye na nga bàyyi sa xel bu baax ne li ci man du ci keneen ni nga dajeeg man bu ëllëgee mën ngaa dajeeg keneen koo xam ne yéenam mooy nga loru léegi nag man ngaa tëb ndax yëmb yi ñoo ngi bëgg a génn. noonu nag ki nga xam ne mooy xaar yàlla daal di gis benn ngelaw lu verte lu tàng jër daal di génne ci garab gi rek mu daal di sotee daal di tëb ba mu tëbee taxaw la nga xam ne moom mooy ngelaw li laalu ko waaye nag ba moom daw na moom it ba rëcci daal di taxaw ba ñu rëccee nag guy ga daal di wax ak ñoom ne léegi nag daw leen ngeen jël yoon wii te bu leen ko wàcc mukk noonu nag la ñoom ñaar daal di jël yoon woowu di daw ba sori ba ñu doxee nag topp yoonu àll wéye mbénte nga ngir daw jékki-jékki benn segg bu mag daal ne jamaax ci seen kanam rek ñu tiit waaye ba segg ba agsee ba nar a song ki nga xam ne mooy xaar yàlla
te segg ba rëy na rëy goo xam ne xaar yàlla ci boppam mënalu ko dara ndax ponkalum segg la. ki nga xam ne moom mooy nag ba àndoon ak xaar yàlla dafa daal di tëb rek songu segg ga rek daal di daaneel segg gi, nag bi daal di soppaliku gaynde gu mag, ponkalum gaynde. moom nag bi ci boppam daal di soppaliku ponkalum gaynde daal di wëlbatiku fas yéene ànd ak ki nga xam ne mooy xaar yàlla. est-ce que